booy bii nag Frank la tudd dafa ñëw fekk waa ji di retiré ci gab bi mu ne ko jugal fii damay retiré waa ji ne ko xanaa gisoo ne damay retiré Frank ne ko loolu sama yoon nekku si waa ji ne ko pareeguma ci la may retiré Frank ne ko am nga fi 15 minutes mënoo pare waa ji ne ko instant bii nag yaa ngi may tooñ Frank ne ko dégguma lu nga wax nga ne man maa lay tooñ Frank nag dafa raciste Frank ne ko xanaa nekkul na yow yaa ñëw ci sama dëkk mu ne ko yow étranger nga waa ji ne ko waaw étranger la Frank ne ko xaalis bii ngay utiliser sama xaalisu dëkk la waa ji ne ko waaw Frank ne ko kon man ak yow waruñu bokk benn droit ci dëkk bi ci la këfee carte bi commencé di ko tooñ mu ne ko lenn rek laa lay wax demal nga ñibbi sa dëkk Frank nag dafa raciste mu ne ko man sax dama laa wóoluwul sa sikkim bu bëri bii bu fekkee yaa ngi doog a tombé ci sama vidéo bul fàtte abonné nga sem vidéo bi da nga commentaire ci la jëlee carte bi daal di koy sànni ci suuf daal di ne ko jugal fii ci nu mu gën a gaawee Frank nag ci la dàqee waa ji pour mën a retirer après nag ci lañ ci teg diir bu yàgg instant bii nag Frank dem na liggéeyi entreprise bi muy liggéeyee nag dafa nekk ci faillite parce que dafa manqué ay collaboration seen patron bi nag ci la ñëw daal ne leen diglu leen ma dafa am ku ma leen war a présenté tey employé yi fa nekkoon ñoom ñëpp a jóg ba mu des Frank nag réewandeem gi fépp la koy wane mu ne leen tey dafa am xibaar bu neex bu ma leen war a jox xam ngeen ne entreprise bi dafa manqué ay collaboration moo tax nag ñu fal directeur bu bees ci monde entier bokk na ñi fi dàqa liggéey ci affaire de marketing Frank nag ba mu gisee ne fa directeur bi dafa tiit seen directeur bu bees bi moo nekkeen waajooju mu doon manqué de respect directeur bi nag ci la remercié wu ba pare commencé di présenté wu ci la leen wax expérience bi nga xam ne am na ko ci liggéey bi ba noppi daal leen di xamal ne dëkku fi réewum Inde la dëkk instant bi nag Frank dafa soke ba mënul wax mu wax leen ne entreprise bi situation yi mu nekk dana ko fi jëlee ci diir bu gàtt Frank nag instant bi xol bi gën naa bon il faut mu def pexe pour jëlee fi seen directeur bu bees bi parce que ñoom ñaar mënuñoo juboo directeur bi nag ci la woolu Frank ci la ko waxee mën ngaa toog Frank ne ko waxal li ngay wax maa ngi lay dégg mënumaa toog Frank nag dafa raciste trop yéen ñu doon laaj partie 2 bi moo nekk nii bu fekkee seetaani ko partie 1 bi demal nga seetaani ko mi ngi ci biir compte bi directeur bi ci la insisté ne ko bu fekkee bëgg nga maa déglu toogal ba tey Frank ne ko mënumaa toog mu ne ko am nga ci droit xaaral man ma jug directeur bu bees bi ne ko bu fekkee bëgg ngaa continuer liggéey ci entreprise bi ni ngay communiquer da nga koy bàyyi amul raciste amul xaste te da ngaa war a jàpp ne ñëpp a yem kenn gënul kenn directeur bi nag Inde la looloo tax nag Frank xeeb ko ne ko est-ce que pare nga pour def li ma la wax Frank ne ko waaw baax na danaa ko def directeur bi ci la ko jox loxo pour woote la paix Frank ne ko dégg naa la jurul nga may jox loxo ba tey Frank mënagul changé bu fekkee gan nga ci chaîne bi bul fàttee abonné nga sem vidéo bi da nga commentaire nga partage vidéo bi Frank bu directeur bi da waxtaan sax da koy déglu mi ngi xool naka lay def pour yàqal ko ci noonu nag ci lañ ko bettee patron bi ci la ko gisee daal di ñëw daal di wàccee rideau yi Frank nag lenn rek la bëgg naka lay def pour directeur bi du réussir instant bi nag collègue am bi ci la ko jox benn information mu ne ko directeur bi am na ay investisseurs yu mu invité tey Frank nag mi ngi xalaat naka lay def pour ndaje boobu du am parce que bëggul directeur bi réussir benn yoon ci noonu nag ci la amee benn pexe ci la tijjee turwaalam daal di fay jël benn bitéelu verre ci la laaxatoo ba dugg fi ñu war a dalal invité yi verre bi mu yor nag poson moo ci nekk ba mu ñëwee nag ci la ko commencé def ci lekk bi directeur bi nag invité mi ñi ngi noonu di ñëw comme que directeur bi Inde la plat bii mu defar plat Inde la Frank nag ci la jëlee poson bi daal di koy def ci lekk yi nekkoon foofu yëpp après ci la dégg ñuy wax ba mu xoolee ci la gisee ne directeur bi ak invité yi ñi ngi ci bunt bi moom nag mënatul génn instant bi mi ngi xool fan lay nëbbatu ci la duggee ci suufu taabal bi directeur bi ak invité mi ci lañ duggsee ñoom nag xamuñ li xew ci la leen dalalee pour ñu toog wante xamul ne lekk yi dañ cee def poson wante poson bi nekkul poson bu am doole seen biir yi rek lay jàpp poson bi mu ci def mënu leen a rey wante dafa bëgg a yàq réunion bi loolu moo ko tax a jug ci lañ ñi nga xam ne jot nañoo lekk seen biir yi di commencé di metti seen biir yi nag lu tax muy metti lekk bi dañ cee def poson ba tey directeur bi xamul lu xew ñeneen ñi tamit seen biir yi ci la commencé di metti ñu daal di jénn directeur bi nag mi commencé di jaaxle ci la toogee mu ne ci xelam xam naa lii nekkul lu war a garaaw ci noonu nag ci la am lu mu gis ci suufu taabul bi ba mu ko yëkkatee nag ndekete Frank moo fa nëbbatu Frank nag moo jël poson bi daal di koy def ci lekk bi wante poson bi nekkul poson bu am doole ay méttitu biir rek la leen di jox ci lañ toog ab diir ba tey Frank xamul lu xew moom mi ngi yaakaar ne entreprise bi day jaxasoo mu ñëw gis lépp calme ci la laajee collègue am bi ne ko ana investisseurs yi fan lañ mujj collègue am bi ne ko tey dañoo nekk ci fête parce que entreprise bi dafa am ay collaboration yu bees Frank ne ko invité yi ñu amoon man maa leen gis ñuy génn salle bi ak ay biir yu métti ci lañ commencé di féliciter directeur bi parce que lii lépp moom moo ko waral partie 3 bi moo nekk nii bu fekkee seetaani ko partie 1 bi ak partie 2 bi demal nga seetaani ko Frank nag ak directeur bi dañoo am problème
moo tax Frank bëggul directeur bi réussir. directeur bi nag dafa amoon ay invité Frank daal di jël poson bi daal di koy def ci lekk bi pour ñoom collaboration bu ñu bëggoon mu bañ a am ndekete laataa ñuy lekk jot nañoo signé ay accord ba pare loolu moo tax Frank li mu bëggoon amu ko. Frank nag dafa raciste plan bi moo ko dese woon te mujj réussir. Frank ci la ñëwee ci bureau directeur bi ci la ko jox benn feuille pour mu lire ko ndekete Frank lettre de démission la indi xaarul sax ñu koy dàq dafa yaakaar ne dañ koy dàq moo tax muy njëkkantu. directeur bi ne ko est-ce que li ngay def nii lu dëgg la ci yow wala yow da ngaa yaakaar ne dañ lay dàq. directeur bi ne ko yow da nga raciste te da ngaa xamul moo tax nga raciste tey danaa la jàngal ñëpp a yem kenn gënul kenn man mii nga doon xeeb sa liggéey mi ngi ci sama loxo du ma la dàq nag danaa la jàngal leçon bu am solo. directeur bi nag dafa baax parce que mënoon na koo dàq wante dafa choisir jàngal ko mu ne ko gis nga raciste ci xel la rek ñun ñëpp a yem bul xas kenn ndax lii la doon bul manqué respect kenn ndax lii la doon parce que ki ngay xas xamoo mooy kan kon amal respect ci ñëpp. Frank nag instant bi amul li mu wax parce que dëgg gu wér péng lañ ko wax. directeur bi ci la ko joxee loxo daal na ko bis ni ki tey jàppal ne ñun ñëpp benn lañ amul raciste amul xaste koo gis rek jàppal ne yéen ñaara yem. vidéo bi nag fii lay yem bu fekkee gan nga ci chaîne bi bul fàttee abonné nga sem vidéo bi te nga commentaire nga partager vidéo bi.